nañ mais dafa am ñu ne. ñëpp nangu nañ mais dafa am ñu ne président Macky Sall njëkk a ñàkk ba mu am une semaine. waaw ñu xool bu fekkente ni tout va bien. ñu soog a ñàkk ñeneen ñi dafa am ñu wax loolu. ah bi ndax ñaanee de moo ñu jàngal dañuy raxasoo. saa waaye lool moo ñu jàngal dañuy raxasoo. moo ko wane. waaw bu ñëkk yi ñëwee nag maa ngi Mansour Mbaye nan def. lijjanti nañu lépp ba fi mu toll nii incha allah vaccin yi. dinañ ko commencé ci kattanu yàlla à partir du 1er mars. 1er mars ba. bii nii incha allah ci kattanu yàlla la vaccin yi war a commencé. gan daal ñuy vacciné. ku wax loolu président. waaw président Macky Sall moo ko wax journal bi kay jàll na sànq ci Zik FM. ah bon. si le 1er mars la ñu war a. da ngay draay. barki alxuraan draayuma billahi walaay taala. mais dugg ci kër yi lan vacciné ngeen. non dugguñ ci kër yi de dugguñ ci kër yi dugguñ ci kër yi. léegi dañu ne dañuy xool les personnes les plus influentes. waaw nit ñi nga xamante ni si yàlla dogal na ni ñoom tey jii buñ leen defee benn mbir wala ñu wax ci benn mbir moom dafay barkeel. waaw te président Macky Sall gis nañ ne yow da nga ko jege trop macha allah comme ni nga ko mësee jàppale rek ci liggéey bi. waaw léegi bi ñu waxee nag ci journal bi dafa am ay tur yu ñu tudd. tur yan. man de maa ngi bëgg a jàpp. sunu ministre yi tudd nu kenn. wala da ngay draay. non dañ la non ministre yi xam ministre yi ñoom. ñoom meeting sax bu amee yéen la ñuy woo pour meeting bi am. ambiance waaw. waaye nag ñu Cheikh ñoo yor xaalis bi de. waaw ñoom ñoo yor xaalis nag léegi nag moo tax ñoom ñu ne. dañuy xool ñi nga xam ni ay waykat lañu ba pare nit ñi xam nañu leen yow nag da nga cee bokk ñu ne le premier. ci la ñuy woo ñëpp pour vacciner leen te yow da nga cee bokk. la ilaha illallah. mais yow ñii bëggal nañ ma jàmm. alaaji bi ñu ni bi laa bokk. ci nga bokk de ci liste bi kay ci kaw la ne ñëpp jot liste bi. léegi nag président. président kay wax na ko fi mu toll Abdou nii Sarr ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñëpp le premier la ñuy commencé ñàkk yi te yéen a war a dem. oui. ah waaw Cheikh Cheikh man barki dem rek laa doon ngénte. damaa yor ay tuut tànk. dama doon wallaay Sarr dañ ma fi bàyyi rek man damaa jaboote ndaw. yaa ilaha illallah ñàkk ba si ñàkk xam nga si dara. ñoom la ñu ñàkk ba pare. déet nee nañ ñoom sañuñu ko parce que il faut nit ñi nga xam ne réew mi xam nañu leen te bu ñu waxee ñëpp dégg leen ci ñooñu lañ koy commencé. Cheikh man Cheikh. dër na yàlla doon lu jàmm rek. man ma ñaanal jàmm rek. fikir bokk comprimé sax dama ko ragal waxul Touba la. wóor na Serigne Touba amuñu la ko man mënu maa gis suñuy fikir fikir rek laa ragal. waxul Touba la fikir boo xam ne xamul fu mu jógee. laa ilaaha illallah. waaw. Cheikh ñaanal ma jàmm rek. alaa ma jot. ana li def dara alima du ko seetaan. Alima moo jot liste bi yónnee ma ko. Alima Ndiol léegi moom ma lay xeex. xeex ma ko ne ko liste bi officielle. liste bi officielle en tout cas liste bi moom yow yaa de ci kanam. waaw Cheikh loolu bàññee ñii man ñii lan man. dañu ne Doudou Ndiaye Mbengue ne Farba Ngom Karati Ndione moo ci tege. Alaaji Mansour Mbaye. Farba jiitu kay. déedéet yow yaay jiitu. man yéen daa xaw la wala. Cheikh Tambla. man de bul tax suba ma dem sama kër ga tuuti toog fa jàpp sama. moom kay na jënd journal Tribune léegi. ci nga de na jënd Tribune léegi xool liste bi. jëndal journal La Tribune liste baa ngi ci. waa mais ñoom lan moo tax ñu jiital sama tur dañu bàyyi Farba Ngom teg mooy moo sës rek ci Macky Sall. ay Farba lii yàlla na ko jikk. yàlla ko koy nekk ak moom tuddee ba ci. waaw baax na léegi. léegi yow xaaral rek de toute façon yow ñoom dinañ la woo directement léegi nga jot benn 33 bu la woo. billaay bu ma woowee du ma leen jël. jërëjëf. waaw jërëjëf.